إلى الكتاب والحديث انصرفا. Yéen asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu di leen def seen wàccuwaay di leen ndokkeenti weeru tedd wi te leen baal xaq la ñaan yàlla yëgal ñu dañu fekkee at yu bëri tey nag ñu war a waxtaanee benn thème ci thème yi nga xam ne mën na ko ñàkk waxtaanee mën nañu wax bu dee yaa ngi ci koor mu di alxuraan diggante alxuraan ak koor koor moom buñ ci duggee rek weeru koor buñ ci duggee rek xel yëpp day dem ci alxuraan ndaxte weeru koor mooy weeru alxuraan kon tey nag thème bi ñu waxtaanee wàccuwaayu alxuraan ci weeru koor alxuraan nag bu ñu ko waxee mooy téere bi nga xam ne subhaanahu wa taala moo ko bind wàcce ko ci jaami jaari ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mu wax ne alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi min rabbil aalamiin maanaam nee na téere bii de téere boo xam ne ci suñu borom subhaanahu wa taala jógee ci moom la bàyyi ko te moom la Cheikhul Xadim di wax naan kitaabu rabbi innakal kitaabu wa fiika qaala zaalikal kitaabu an téere bi di alxuraan mooy téere bi nga xam ne moom la suñu borom joxañ naan ko bii mooy téere bi kon lu lépp day wane solo si nga xam ne moom la alxuraan am muy téere boo xam ne nag suñu borom subhaanahu wa taala dafa tànn weer yi nii mu ngi weeru koor mu wàcce ko ci dafa tànn weer yi nekk mu weeru koor mu wàcce ko ci mooy fi mu waxee ci alxuraan shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin minal hudaa wal furqaan maanaam weeru koor wi nii ci lañ wàcce lii alxuraan dañ ko wàcce ci ayib nee nag fii hudan linnaas maanaam ci alxuraan nag ci la nit ñi di gindikoo maanaam képp koo xam ne bëgg ngaa tege ci yoonu siraatal mustaqiim maanaam ci alxuraan ngay jaare ndaxte yàlla fi la wàcce atte yi yëpp fi la ko wàcce kon ci alxuraan karim yi maanaam fi nga jaaree nga gindiku mooy fi naan hudan linnaas maanaam ci la nit ñi di gindikoo wa bayyinatin minal hudaa wal furqaan waaye tamit ci la yàlla teqale maanaam lépp loo xam ne dëgg la ak lépp loo xam ne ay nen la te ko yàlla teqale moom téere bi nag mu nekk téere boo xam ne tabarakallah suñu borom subhanahu wa taala da ko wàcce jaarale ko ci Seydina Jibril mu wàcce ko ci weer wi comme ni nga waxee sànq waaye tamit ci guddi laylatul qadr bu ñu waxee alxuraan dañ ko wàccee ci weeru koor nag ku ne xam ne alxuraan bi mu wàccee dana wàcc parfois par ay aaya parfois par ay saar yu gàtt wala yooyu noonu waaye bu ñu waxee alxuraan ci weeru koor la wàccee maanaam alxuraan dafa am ay étapes yu ñu jaar avant ci agsi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaxte fi mu njëkk a jaar mooy dafa wàcc fi ñu wax dafa jógee fi ñu wax l'appel mahfouz foo la jógee dem ci baytul izza maintenant bi ñu jógee baytul izza nag ci ñëw fi ñu wax as-samaa dunya maanaam àddunay asamaan àdduna mooy fi nga xam ne fi la jógee wàcc directement ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi passage bi ñu def moom jógee ci fi ñuy wax baytul izza wàcc samaa dunya boobu la ñuy wax moom la alxuraan wàcc jógee foofu ñëw ci samaa dunya léegi asamaa dunya foofu la jógee nag di wàcc par ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam à travers Jibril parfois bu benn contexte amee bu benn quelque amee yàlla yebal Jibril mu wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn ay quelques aaya yoo xam ne day génn julliñ ci contexte boobu maanaam noonu la wàccee ba alxuraan jeex waaye comme ñoo bëggoon expliquer foofu mooy maanaam bu ñu waxee alxuraan wàcc na ci weeru koor maanaam loolu lañ jublu maanaam wàcc jógee gi ñu jógee ci fi ñuy wax baytul izza wàcc fii asamaan dunya maanaam asamaan yi àdduna kon suñu borom nag ci alxuraan yi maanaam liñ ci def mooy maanaam dañ ci tënkal lépp loo xam ne digle la lépp loo xam ne tere la ak lépp loo xam ne boo ko defee xëy na ma nga cee jaare am ngërëm moom suñu borom lépp leer na ko ci alxuraan moom la sëñ bi wax naan amru wa nahyun wa wa'dun wa wa'idu ma'an xat usbirat fiihi irshaadan li xayraati maanaam sëñ bi nee na maanaam ci alxuraan ji maanaam amrun maanaam ay ndigal lañ ci lépp loo xam ne suñu borom dañ ko digal lu mel ay julli ay woor yëpp mi ngi ci biir alxuraan waaye tamit wa nahyun maanaam lépp loo xam ne ay tere la maanaam yàlla da koy aaye tamit boo demee ci alxuraan di nga ko fa fekk waaye tamit wa wa'dun maanaam lépp loo xam ne yàlla da koo diggee maanaam par exemple bu nee wooral maanaam li nga xam ne moom la dig ci woor googu noonu maanaam récompense bi ni ñu ko waxee noonu lépp mi ngi ci alxuraan waaye tamit wal waa'id maanaam coupé yi maanaam lépp loo xam ne yàlla da ko tere boo ko defee maanaam la cay fekk ci ay daan loolu lépp yàlla leer na ci alxuraan bu demee ci alxuraan ni ñu ko fekk lu bëri lu mel ne ay inna allaha shadiidul iqaab maanaam yu mel noonu maanaam yëpp ay coupé la yoo xam ne mi ngi ci biir alxuraan waaye tamit comme ni ma ko waxee sànq rek maanaam waaye tamit maanaam boo bëggee jubantiku tegu ci yoonu siraatal mustaqiim tamit boo demee ci alxuraan karim di nga fekk maanaam yàlla leer na la fi nga xam ne fa nga war a jaar maanaam pour tege ci yoon wu jub bi kon alxuraan mooy téere boo xam ne dafa lamboo ay ngëneel yu bëri
ndax alxuraan mooy gën di wax maanaam lépp loo gis loo xam ne wax la alxuraan moo ci gën te dafa jóge ci ki gën ci buur yi mooy suñu borom subhanahu wa taala ci moom la bàyyi ko waaye tamit suñu borom bi ñu koy wàccee da koo jaarale ci ki gën ci malaaka yi muy Seydina Jibril ci moom la yàlla jaarale alxuraan waaye tamit bi ñu koy wàccee da ko wàccee ci barab bi gën a sell ci suuf ci kaw suuf muy Makkatul Mukarrama ak Madinatul Munawwara waaye tamit bi mu wàccee ci kum ko wàccee mooy gën di mbindeef yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la ko wàccee moom mi nga xam ne mooy gën di mbindeef yi mu wàcce ko ci maas bi nga xam ne maanaam génération bi nga xam ne mooy mën nañ ko considérer comme génération bi gën a baax ci histoire humanité mooy jamono Yonent bi maam saxaabaam ñi fi nekkoon waaye tamit mu wàcce ko ci xeetu yi nga xam ne moo gën ci xeet yi mooy xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam loolu lépp day wane ne maanaam alxuraan dafa nekk loo xam ne maanaam dafa am solo ba lépp loo xam ne da koo laal rek maanaam loolu day nekk gën lépp lu dul moom ndaxte am na benn ba fàtte sa maam alxuraan dañ ko wàcc maanaam képp koo xam ne maam sa métier mi ngi ci alxuraan maam ñi nga xam ne ñooy jàngal alxuraan sax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nag ñi gën ci nit ñi maam xayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama maam ñi nga xam ne ñooy jàngal alxuraan maam ñi nga xam dañoo jàng alxuraan ba pare di ko jàngale maam ñi gën ci nit ñi kon loolu li ma waxoon sax maam day montré que alxuraan moom dafa nekk loo xam ne bokkul ak leneen ndaxte lépp loo xam ne laal na alxuraan dugg na fa rek maam day gën leen lu moom kon alxuraan kon mooy téere boo xam ne lu mu laal rek mu baax ni mu ko waxee sànq waaye dafa bëri ay ngëneel lool ndaxte alxuraan man jàng gi rek ay ngëneel la parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na benn xadis mu wax naan man qara harfan min kitaabillahi falahu bi xasanatu wal xasanatu bi ashri amsaaliha laa yaqulu alif laam miim xarfun walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun maanaam alxuraan maanaam képp koo xam ne jàng na ci benn xaraf rek maanaam am nga ab yool te yool bu ne dañ koy multiplier di fois léegi nag mu teg ci ne maanaam waxuma ne alif laam miim xaraf la waaye alif kese xaraf la laam gi xaraf la miim gi xaraf la kon loolu day wane ne maanaam boo jàngee alif laam miim alif gi rek am nga ci lu mel ne fukki xasanaat laam gi tamit noonu miim tamit noonu kon loolu tamit encore une fois day consolider que alxuraan moom dafa nekk maanaam dafa bëgg ay ngëneel yoo xam ne kenn mënu xam fu mu yem te tamit nee na ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam bokk na ci ngëneel yi nga xam ne alxuraan am na ko tamit laamoon na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na fi muy jàngalee benn bis daa toog a saxaaba yi wax leen ne leen ndax xam nga ñan ñooñu yàlla maam ñi nga xam ne ñooy nit yàlla yi saxaaba yi yàkkamti lool ci bëgg xam ne parce que ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wasallam souvent bu posé woon question yooyu noonu nekkul posé wu woon ngir am réponse mais da koon posé ngir jàngal saxaaba yi léegi nag bu ñu ko posé saxaaba yi ñoom yàkkamti lool ci xam réponse bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen ahlul qur'ani hum ahlullahi wa maam ñooñu alxuraan maam ñi nga xam ne ñooy dëkku alxuraan maam ñoom ñooy ñooñu yàlla mooy fi mu waxee ahlul qur'an hum ahlullahi wa xaasatu maam ñi nga xam ne ñoo ñoo alxuraan maam ñun ñooy ñooñu yàlla mooy ñi nga xam ne dañoo jël alxuraan def ko muy seen lépp maam ba pare jagle woo ko maam ñun yàlla ñu ñu tànn comme ñi nga xam ne ñoo ay nitam kon alxuraan nag kon day téere boo xam ne maam tamit loolu tamit maam lu leer la maam alxuraan dafa nekk téere boo xam ne ëllëg yawmal qiyaama insha Allah day rambu jaam yi parce que ba tey am na benn xadis bu wax ne maam bu demee ba yawmal qiyaama koor yi nga xam ne moom daan woor ak alxuraan maam dañ taxaw di ngir défendre jàmm bi maam bu dee jàmm bi fonk na koor lool maam di ko def lu bëri ba pare di ko sellal waaye tamit di jàng alxuraan di ko sellal mu gën a rafetee mu demee ba yawmal qiyaama maam ñun ñaar dañ taxaw di kaasal jàmm bi ngir yàlla romb ko mooy fi mu waxee maam koor moo njëkk a ñëw ne ay rabbin mana'tuhu ta'ama wa sahwata fashfa'ni fiihi maanaam koor day ñëw taxaw ci kanam borom subhanahu wa ta'ala naan ko yow suñu borom maanaam sa jàmm bi de mu nekkee àdduna maa ko teewoon lekk maa ko teewoon topp bànnee xam kon man di ko ñaan mu sekk ko ci daa koy ram du ko àddina waaye tamit alxuraan tamit bi nga xam moo ngoon jàng ci di nga wooree moo tamit dañëw taxaw wax lu mel noonu naan ay rabbin mana'tuhu nawma fashfa'ni fii maanaam sa jàmm bi maa ko teree nelaw maa ko teree nelaw moo tax mu nekk guddi gi di julli di jàng alxuraan maanaam loolu moo tax ba nelaw ba newee àdduna kon man day ñaan nga ràmm ko ci nga seet ma ci ràmm ko
te suñu sëñ Cheikh Ahmadou Khadim maam day wax ci alxuraan ne boo xoolee suuf Ramadan maanaam suuf Ramadan boo ko bindee ci arab juróom-ñetti lettre la juróom-ñetti xaraf lay jox mu ne képp koo xam ne dafa war maanaam suuf Ramadan ba mu jeex maanaam te mu sellal ko ak lam laamul yëpp mu sellal na mu gën a rafetee maanaam yàlla da ko ubbil juróom-ñetti bunti àjjana yëpp te xam nañ ne àjjana juróom-ñetti buntu la am moo tax mu ne suuf Ramadan maanaam moo tamit boo ko bindee ci arab maanaam day jox juróom-ñetti lettre maanaam 8 lettre lay jox juróom-ñetti xaraf maanaam loolu day wane ba tey maanaam xikma bi nga xam ne si amoon na ko ci njàngane mi rek maanaam loolu wax après mu teg ci ne alxuraan tamit maanaam juróom-ñaari lettre la am nee na képp koo xam ne ci koor gi yaa ngi naan jàng alxuraan di ko sellal maanaam bu ñëwee yow maanaam yaa ngi koy sellal maanaam yàlla day tëjee juróom-ñaari bunti safara yëpp tax safara aussi xam nañ juróom-ñaari bunti la am kon ba tey loolu tamit day wane maanaam alxuraan ñu amee solo surtout ci weeru koor bi bokk na ba tey ci alxuraan karim li mu ndam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fonkoon na ko lool ba waaye tamit rawat na bu ñëwee ci weeru koor bi maanaam lépp lu ko fonkoon dégg na day ëpp ndaxte ci weeru koor bi siiw na ne kii Seydina Jibril daa wàcc ñëw ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina fa alxuraan ci weeru koor bi ndaxte am na fu Abdullah ibn Abbas di waxee ne kaana awjadu naasi wa awjadu maa yakunu fii maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gënoon tabe ci nit ñi waaye nag bu weeru koor ñëwaan maanaam ba Jibril ñëw ñu nafa alxuraan maanaam day gënoon tabe maanaam lépp lu mu tabe woon da koy yokk am en dehors du koor maanaam moo gënoon tabe ci nit ñi waaye bi koor gi ñëwee maanaam dañu gis ne da koy gën a yokk ndax alxuraan ji nga xam ne moom daan nafaandoo ak Yonent bi ak Seydina Jibril loolu moo tax sëñ bi nga xam ne moo suñu lépp moom dafa jëloon alxuraan maanaam def ko muy léppam moom ndaxte képp xam sëñ bi maanaam di nga xam taxawaayam ak alxuraan maanaam ni mu jàppee woon alxuraan maanaam dundum gépp mën nañu wax ne maanaam da koo jëlee woon alxuraan loolu maanaam mën nga ko gis fépp mën nga ko gis ci xasida yi boo xool yi mbind maanaam yu ci bëri maanaam da koy tëggee benn ay alxuraan wala yu mel noonu lu mel ne ay innaka la'alaa xuluqin aziim mooy maqdamaat wala boog lu mel ne ay fogli washay bi ay fusi ak yeneen yoo xam ne ci biir xasida boo xoolee dañuy gis ne ay alxuraan la koy tëggee waaye tamit à chaque fois buy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala muy tagg yàlla da ko jaalu ci téere bu tedd bi di alxuraan karim kon téere bi maam mooy téere bi nga xam ne seen maam da ko liggéeyal dundam yëpp ba mi ngi doon wax naan mi ngi doon ñaan boroom subhanahu wa ta'ala naan ko wajaal bi ilaahi muntaqa xayaati yaayatul quraan zil ayati maanaam du ko ñaan maanaam dundam gépp ba baa mu fi jógee maanaam mu nekk koo xam ne day liggéeyal alxuraan maanaam dundam gépp da koy teg ngay liggéeyal alxuraan loolu la doon ñaan boromam kon encore une fois loolu day montrer que maanaam alxuraan maanaam fi ko suñ bi tegoon kon nag yow mi nga xam ne nee nga ab julli nga maanaam yow war ngaa fexe ba alxuraan moom maanaam waroo koo tumurankeel surtout nag rawat na bu dee daa fekk daa nekk muy kon ndaxte kon maam loolu day wane ba tey maam gëdd gi nga xam ne alxuraan amoon maam suñ joxoon na ko alxuraan ndax suñ wax na ne képp koo xam ne damay topp maam faaw nga topp alxuraan waaye tamit képp koo xam ne topp alxuraan maam xamal ne toppoo ma ndax moom lépp am jàngale moom lépp ci alxuraan la ko topp ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te alxuraan boobu maam da ko considéré maam da ko jàpp da ko teg fu kawe koo xam ne maam tegu fa leen loolu moom kon comme que koor gi ñëw na koor gi nga xam ne mën nañu wax ne maam mooy anniversaire alxuraan bu dee am anniversaire ndax ci la wàcc comme ni ñu waxee ci tàmbalement bi maanaam war ngaa góorgóorlu ba par rapport ak sa niveau fu mu toll peut-être bu dee yow sowee góor maam nga fexee di gën a jàng ngir avancer ndax jàng boobu rek maam da nga ci am tuyaab yu bëri bu fekkee nga téye sa téere jàng nii maanaam té bi nga ko téye ci sa loxo yi da nga ci am tuyaaba waaye tamit jàng bi nga koy jàng di nga ci am tuyaaba surtout nag bu dee maam miinoo ko baax li fekk nga nekk di ko ijjantu loolu tamit da nga ci am tuyaaba yu bëri waaye tamit bu dee yàlla dogal na nga soy wala boog nga wàcc wala nga mokkal loolu maam day gën a nekk occasion ci yow maam nga fexe koor bala moo jeex nga fexe wàcce ay kaamil yu bëri comme ni nga ko waxee ci juraay yi jàll maam am na ba mu xam-xam am na ay nit yàlla yoo xam ne maam koor bi ñëwaan maam seen temps bépp dañ ko def jàng alxuraan seen temps bépp dañ ko def jàng alxuraan su bëggee ñi ngi toog di jàng guddi gi ñu faane ko naafila alxuraan léegi nag yow yaa xool parfois c'est disponible nga fexe maximiser sa waxtu yëpp ba alxuraan moom maam koor gi maam wara toog
benn instant bu yàgg te xooloo sax benn te xooloo alxuraan waaye tamit bañ a yem jàng kese waaye di jéem a xam tafsir maanaam tekki bi li firi parce que loolu moo ci solo ndaxte alxuraan yàlla da ko wàccee ci nit ñi ñu gind ko ci maanaam ngir ñu xam li mu ci wax donc maanaam nit ñi doon wax ci alxuraan comme wàcce wu ko ngir ñu koy jàng noonu di jàng di xool muy neex waaye da ko wàcce ngir nit ñi xam li mu ciy wax kon dina ci am solo lool de temps en temps nga toog di seen ay tafsir boo xam-xam ma ngi nga di digul seen tafsir di nga xam ne yàlla wax na ko ci téere bi kon daa mel ne waxtu bi mi ngi bëgg a xoj kon mi ngi tënk foofu rek maanaam di gën a soññ suñu bopp rek di gën a soññ ñëpp rek ci ñu gën a fonk téere bi di gën a fonk alxuraan moo xam ci koor gi wala bu nekk di koor gi ndaxte ni nga waxee maam alxuraan moom dafa nekk loo xam ne ëllëg yomal xiyaam day taxaw ngir plaidoyer nit ki maam ngir kaasa ngir wutal ko autorisation bu dee mën nañu ko waxee noonu ñu wutal autorisation yàlla dugal ko àjjana kon yow julli wa ngaa profité ba lépp loo xam ne da dugg àjjana rek maam kenn bañ la ca raw kon ñi ngi wàcc suñu kàddu di tuub baax ci kàddu yi xam naa jaxasoon la waaye ngeen xam ne lépp lu ci dëgg rek ci baaxu suñu borom la waaye lépp lu ci dëng suñu gàtt aliou rek di ñaan suñu borom subhanahu wa taala defal ñu dégg topp kon xam naa bee naa fee tey gi ألا سال الذي الاختار أختار يا ربي بالمصطفى الماعن معصيتي قد ضيع العمر تثيف وإصرار فليخرج اليوم من قلب اتباع